bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. mbokk yi lii mooy juróom-benneelu laaj bi mooy kan mooy responsable ci accident yi am ci tëli yi ba ay nit di ca loru. responsabilité accident yooyu day mi ngi gàllu ci loosu képp koo xam ne doon nga ci dara koo xam ne dangaa jonjo ngir ma wala dang caa sabab rek sa wàll nga ci biir. benn nga tey def loo xam ne waroo ko woon a def waaye def gam ko def moo waral accident bi am, wala nga bàyyi loo xam ne waroo ko woon a bàyyi waaye bàyyi gi nga ko bàyyi yaa ko tey te moo tax accident bi am. kenn ku ne responsabilité am ci loolu. sëfoor bi, takk der bi ne ci yoon wi, kilifa réew mi nga xam ne réew mi accident bi xewee, kenn ku ne ci ñoom am na lu muy gàddu ci responsabilité loolu xewee. kenn ku ne ci wet ga mu féete nag. sëfoor daa war a tënku ci luwaay yi tënk dawal jaar ci yoon wi. bu ci gàttañ loo lu ci xew rek daane ci war a tegu ci kawam lay dal. lu dagan ci moom it muy dawal oto boo xam ne ayib di caa nekk joo xam ne mën naa waral accident mu xam ko ba noppi dawal oto bi. su xamee loolu ba noppi nag teew mu jël oto bi di ko dawal ba accident am, bu bàyyi responsable la ca lor ji ci juddoo. police bi it war naa xam takk der bi ne ci yoon wi di nos yoon wi di nos dox gi. responsabilité mooy fexe ba sécurité am ci yoon yi. war na ci moom muy taxawal képp koo xam ne da nga xëtti sàtt wala da ngaa xëtt sàtt ci liñ tëral ngir mën a dawal oto. moo xam luwaay yiñ teg ngir ni ñuy jaara ci yoon wi wala jëmmi oto bi ni mu war a mel ndax mel na ni. bu defut wartee fa moom itam day nekk responsable ci gàttal bi gi xew ca ba tax accident bi am. kilifa barab bi nga xam ne fi la xewee muy kilifa réew wala kilifa lu mën a doon responsable la ci fexe ba yoon yi nekk yoon yi mucc bañ mën cee jaar ci jàmm ci réew mépp ngir nit ñi mën a dem ak dikk ci jàmm. xew-xew yooyu it mën a néew. loolu nag mooy war naa teg kon ay loi yu leer yu dogu yoo xam ne nii day teg ay daan képp koo xam ne da nga xëtt ndigal loo xam ne moo xam lor sababu na ci wala sababut waaye lor mën na caa sababoo ku xëtt ndigal loo war na nga teg daan yooyu. ci kaw loolu kon duñ mën a boyal rek benn atte daal di wax ne bu accident amee nii la atte bi demee. kon accident bu xew bu ne dañ koy jàngat xool ña jondoo sabab ya ñu teg leen daan ya. léeg-léeg chauffeur bi nekk responsable ndax dafa gàtt na ci bi muy dawal. léeg-léeg takk der bi ne woon ci yoon wi doon responsable ndax gis na ku xëtt ndigal lu leer naññi te defut la mu war def mu bàyyi ko mu jàll. léeg-léeg nag kenn du nekk responsable. oto bi mel na ni war a mel, chauffeur bi def na ni war a def, télé bi mel na ni war a mel, waaye ndogal yàlla moo ñëw accident am. doonte loolu nag bëriwut lu muy am ci accident yi di xew ci suñu réew mi moom. boo defee ne bu accident amee ba bakkan des ca benn wala ay bakkan am na lu ñuy wax diye ndàmpaay lu ca war loo xam ne lislaam moo ko teg. kooku moom ki sabab ray gi nga xam ne ci moom la jaaree kooku koy def muy sabab bi doon dawal oto bi ba mbëkk ci nit wala mu daanee oto bi. kooku kon moom mooy teg moom mooy gàddu diye jooju moo ki bokkoon ñooy bokk joxe ko mooy ñim bokkal ci gaño doon ay góor doon ay mag ñooy dajale li ñu am ci alal ñuy jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ rey seen bokk wala seen bokk faatu. ñi muy toll nag lu tolloog téeméeri gileem bu dee góor lañ rey bu dee jigéen juróom fukk gileem lu tolloog moom ci xaalisu réew mi nga nekk bu doon ci Sénégal dañuy xool téeméeri gileem lu mu tollool ci xaalisu CFA moom mi rey moo ki bokkam ñu dajale ko jox ko ñi faatule nga xam ne dañ koy miraas. bu dee jigéen ñu joxe genn wàll loolu. bu ko defee nag ki nga xam ne moo faat bakkan bi moo sabab bakkan bi faatu it bu dee gor di ab jullit war naa def kafaara ba jaam lañ koy sant mu goreel ko su ko mënut mu woor 2 weer yu toftaloo tuubal yàlla jégalu ko. waaye ñi nga xam ne nag dañoo am ak gàttañ lu waaye nekkuñ ñoo xam ne ñoo jonjoo ray gi ñu takk der yeeg ñi ci des wala mécanicien yi defar oto beeg ba am ci gàttañ dal ba accident am ci oto bi ñooñu
deesu leen teg diye deesu leen teg kafaara waaye nag yoon war na leen a yar yoon nag mooy seet lu jaadu ci ñoom loo xam ne bu leen ko tegee bu ëllëgee duñ ko defati ku dégg loolu du ko defati. wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. bismillahi